الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum del si ci seen darsi sira tey ci samedi ji di ñaari fan 2 août 2025 ci numéro 381 seen bind darsi sira numéro ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn di juróom-ñetti fan ci weeru safar weeru diggi 1447 ci gàddaay gi nu sof fi nga xam ni rek fala nu taxawoon mooy wara faana laka zikrak borom bi subhanahu wa taala moo wax yonente alayhi salaatu wassalaam ne ko saw tur dinaa ko yëkkati danaa la siiwal ba ñooñ kaw ñooñ suuf ak lépp luy mindeef xam yaay kan xam sa dayo xam sa tolluwaay lëkkale aw turam moom yàlla ak turu yonent bi lëkkale topp yàlla ak topp yonent bi bëgg yàlla ak bëgg yonent bi ñooy ànd gëm yàlla ak gëm yonent bi loolu mooy wa rafa'na laka zikrak alquran ñëw na ci ay ayaat yu wuute ci ay saar boo demee ci suratu nisa yàlla nga fay wax man yuti'i rasula faqad ataa allah nga dem ci suratu tawba yàlla ngay wax ni wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduh yàlla lënkale na ngërmandeem ak ngërmande yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu yàlla gërëmee yonent bi gërëm bu yonent bi gërëmee yàlla gërëm ku topp yàlla topp nga yonent bi ku topp yonent bi topp nga yàlla boo demee ca sooratu Nisaa ba tey maa nga fay wax wa man yuti'i llaaha wa rasulahu ku topp yàlla mooy topp nga yonent bi rek ba tey wa ati'u llaaha wa rasulahu ca sooratul anfal topp yàlla mooy topp yonent bi boo demee ca suratu ali imran ma nga fay wax wa ati'u llaha wa rasulahu kon yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala yëkkati na aw turam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa rafa'na laka zikrak qataadata wax na yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala wa rafa'a allahu dhikrahu fi dunya wal axira mu ne yàlla dafa yëkkati turu yonent bi adduna ak alaxira ba amul kenn kuy xutba wala ngay seede wala ngay julli lu dul ni da nga tudd yàlla tudd yonent bi fa laysa xatibun wala mutashahhidun wala saaxibi salaati illa yaqulu ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi képp ku taxaw di xutba ci minbar di nga seede yàlla ni mooy buur seede na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndaw la lu yàlla yónni ala kulli xaal képp kuy seede
di nga tudd yàlla tudd yonent bi ñoo ànd lu ko mooy sa seede du mat képp kuy julli itam faw nga ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah dinga ko dégg ca liqaam ga danga ko dégg ca noddu ga dinga ko dégg ca taaye ga kon nag yàlla moo wax alayhi salaatu wasalaam wa rafa'na laka dikrak mu ne itam alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa lënkale turam wi ak wu turam muy loo xam ni foo toll dinga koy dégg fi shahaadati wa tashahudi maqrunun dhikruhu bi dhikrihi fi alqur'ani wal xutabi wal azaani foo toll rek di ngay déggaaw turam moom alayhi salaatu wassalaam ci ki nga xam ni mi ngi tudd baatu seede yi dana ànd ak turu yonent bi kiy taaya dana tudd baatu seede yi mu ànd ak turu yonent bi yàlla lënkale tuddam moom yàlla ak tudd yonent bi turam ak turu yonent bi ci alquraanul karim danga ko fa fekk yàlla lënkale turam ak turu yonent bi kon nag ba ci taxawaayu yawmal qiyaama turu yonent bi rek nga fay dégg gannaaw turu yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaalu aw turam rek nga fay dégg gannaaw turu yàlla turu yonent bi rek doo fa dégg keneen ku dul rasulullahi ashraful xalq yawmal qiyaama abu nuaym génne na fil xilya mu jële ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu ni keroog bi nga xamee ni aadama alayhi salaam wàcce nañ ko ca Hind ca Inde muy njaay àllu tumuranke yàlla borom bi subhaanahu wa taala gannaaw ba mu ko wàccee mu jege aljanna wàcc ci kaw suuf tumuranke lool sonn lool ndax xamul coona ndax fa mu jóge jibril wàcc ci moom ñu wax ni ba mu koy woo dafa noddu moom jibril hadis bi abi hurayrata moo ko solo mu ne fa naada bil adani mu woo ko ci noddu allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah jibril woo aadama alayhi salaam ci baatu noddu yi jële nañ ci xadis ñu ni alayhi salaatu wassalaam turam wa foo fekk lu yàlla bind ca goxi asamaan ya danga fa gis aw turam wa kataba smuhu asharif ala al arsh boo demee ci arsh di nga fekk ñu bind fa aw turam moom alayhi salaatu wassalaam wa ala kulli samaa'in foo dem ci goxi asamaan yi danga fekk ñu bind fa aw turam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa ala al jinaani wa ma fiha aljanna yi ak mboolem lu nekk biir aljanna ca meuble yaak porte yaak foo tourné ci aljanna danga fekk ñu bind fa turam moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ashraful xalq solo nañ ci ibnu asakir wa axraja al-Bazzaar an ibnu Umar marfu'an mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy nettali mu ni lama urija bi ila sama keroog bañ ma rañaane
ma yéeg ci asamaan yi yonent bay nettali mu ni maa marartu bi samaa'in illa wajadtu ismi fiha maktuban muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne keroog biñ ma rañaane jëme ma yéeg asamaan yi duma romb benn asamaan lu dul damay fekk ñu bind fa saw tur muhammadun rasulullahi allahu akbar kenn du yonent bi ashraful xalq ba tey jële nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ashraful xalq mu ni maa fi ljannati shajaratun alayha waraqatun illa maktubun alayha laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah mu ne yonente alayhi salaatu wasalaam moon wax ni amul lenn lu nekk aljanna di garab yooyee xob ya ca ne ya cay jebbee lu dul ni xob bu ca ne dañ caa bind laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah maanaam garabi aljanna ya fleur ya garab ya xob bu ci nekk dañ cay bind turu yàlla muy laa ilaha illallah toftal ca muhammadun rasulullah kon kenn du yonent bi kuñ ko tëkkale rek nax nañu la kenn du Mustafa alayhi salaam moo tax kon turam wa dafa lënkaloo ak turu yàlla wi nga xamante ne mooy turam wu tedd wa moom subhanahu wa taala kole ko ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni nga xam ni noonu la ko Xasan waxe ca wayam wa shaqa ismuhu alkarim min ismihi taala kama qaala Xasan bnu Saabit wa shaqa lahu min ismihi li jillahu wa dul arshi mahmudun wa haza muhammadu mu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala turu yonent bi daf ko fàccele ci ay turam moom yàlla ci aw turam muy mahmud turam woowee di mahmud mi ngi jóge fàcce ci turu yàlla borom bi subhanahu wa taala muhammad mi ngi jóge ci mahmud muhammad mi ngi jóge ci mahmud ci turu borom bi subhanahu wa taala waaye ci turu yonent bi la bokk mu ne nag boo xoolee ci tur yi nga xam ni mooy turu yàlla yi muy asmaullahil husna yonent bi am na ci juróom-ñaar fukki tur waaw yàlla sédde na ko ci juróom-ñaar fukki tur ndax tur yi nga xam ne ay garaat la daf ko tappal yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ca moom yonent alayhi salaatu wassalaam yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa julli ci moom ak i malaa'ikaam digal mboolem aji gëm mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam boo demee ca suratul ahzab yàlla borom bi subhanahu wa taala ma nga fay wax inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ca suratul ahzab yàlla nee na julli naa ci alayhi salaatu wasalaam ashraful xalq man ak samay malaa'ika di digal bépp aji gëm mu def ni ñun roy ñu allahu akbar kenn du yonent bi yàlla ni mu foorek ni mu màgge mu julli ci yonent bi moom ak i malaa'ikaam sant képp ku gëm bépp aji gëm ne roy leen ñu nun yàlla man ak samay malaaka roy leen ñu di julli ci yonent bi kon nag ndigal la loo xam ni ci borom bi la jóge julli ci yonent bi kon nag julli ci yonent bi mu doon lu foor doon lu màgg doon lu kawe moo tax yemul ak lenn ba tax na lépp lu waay def julli ci yonent bi moo ko gën a foor moo ko gën a kawe moo ko gën a màgg dara gënul kawe julli ci yonent bi ashraful xalq kon nag sallu alayhi sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad
loolu day wane màggaayu yonent bi ak kaweem ak dayoom fa yàlla, na mu toll ca yàlla ak dayoom ak màggaayam, julli gi yàlla julli ci moom ak malaayikaam loolu lay wane. donte ñooñ suuf ñi ko xam bariwul, réere nanu ko, waaye ku am daraja la ca yàlla, ndax wa kaana inda allahi wajiha. mel ni waxtu bi dab nanu fi rek la ñuy taxawani insha allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro insha allahu taala. seen mbokk seen xarit seen sab xaaji Imam Bathie Samb, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad.